Sénégal neex na de fii moom ku woote ñu wisi la lii dafa neex mais waxuma loolu sax dama mel ni gars yi man jour laa naroon nekk de dama naroon naa signé pro de liggéey tànk fii lu ñuy dugal la ilaha fii kan man waaye nag li sa xamoon sa papa daa mën a football nawetaan yëpp maa la waaye nawetaan bu am moom waaye yow gars yi dañuy jaaxle non mën a football de la ilaha illallah gis nga Messi maa ko rawoon ci football si doom nag kaay ma xamal la réglel kaay toog fii kii ni moom laa bëgg a tagal sa yaay ñaareel man maa ngi nii maa ngi nii saa yi mooy nii sunu ko bu baax sax mënuma kaa toggal bàyyi ma tag kii bu ko defee moom dana mën a toggal ay sup yooyu noonu comprendre non saa day weer sunu ko rek sunu boo xam ne xaw kese la non man taay dama sonn dama gis man matin maa ngi si douze midi maa ngi si douze soir maa ngi si douze léegi ma takkee kii ñaari ba tey moom bu ñëwee dana ma defal lu ma bëgg kii ni xoolal waaw yi mën naa le mool na de naa jëw essayé rek ma xam waaleykum salaam wa rahmatulah imam ba léegi ñëwagul waaw ngóor laa wax mu dem wóoli ma tànta xanaa li mu dem imam ngeen def ak góor gi allo yow si jàmm rek ngóor yow waxuma la yow bu am 3 minutes si yoon ba nga demee ba léegi dama lu yaa imam naka yi tey si jàmm alhamdulilah naka koor gi day waar koor gi moom surtout heure bi ba xasee ba topp moom non day wàññeeku sa day wàññeeku voilà imam en parlant de ça man loolu laa bëggoon ñu waxtaane parce que man gis naa ne sama kër gi léegi daal li ma ko gis dafa doyatuma quoi day dégg parce que borom kër moom bu demee ba gis ndax borom kër moom bu demee ba gis loo xamante ne maanaam doyoo ko si këram si këram loolu moo ko war a mën a am kii mooy madame ay madame waaye tey yow li nga sol nii nu mu demee nii xanaa xamoo ne ñoo ngi si wéru koor wala sax on nga reçu imam non sunu si yoon sant yàlla bu baax voilà egsi ngeen ak jàmm ngeen a fekk yi waxtaan nag comme imam li ma doon wax rek moom lay continuer doon parce que instant yi moom famille bi ñëpp ñëw nañ toog comme li ma la waxoon borom kër moom lu mu bëgg si këram moom moo koy am parce que man dem naa ba seetlu ne que lii xew sama kër gi te dëgg du yomb dëggal ngóor a ngi nii bu xëyee moom du liggéey naan damaa woor ngoon 6 heures xalaatu la jëli mburu loolu xam tegu ko yoon man nag yàlla boole ma am jabar joo xamante ne
li yàlla xam rek doy na temps yi sonn na waaye jaabante aller retour si toilette loolu normal moo waxoon ne maanaam boo ñëwee dama bëgg am benn xale bi may jéem a kii la muy jéem a labar jëm kaka takkal ñaareel waaw ndax damaa dégg ne diine nit mën naa dem ba takk ñeenti jabar waaw loolu la yàlla santaane yàlla ñi ko sant mooy ñi ko mën dama ko am dëgg rek la si ñu ko mën a yor tamit yow yaakaar naa mën naa loolu ku mënul yor patt du yor peer wala ay logitech fekkee mën nga ko àndal nga ko léegi kon takkal voilà xam nga laa bëgg sax moom dafa métti dëgg waaw imam may ma loolu balaa ngay commencé imam aca bismillah ñëw gis nga kii ku xamadi boppam la gis ko ñun ñoo xootale ko mel ne ko woon yàgg nii dërëm yoro ko xoola du joxe dépense 2000 francs kan moo koy toggee 2000 francs ne kan moo si togg 2000 francs mën na faj sa soxla nga ne 2000 francs yow 2000 francs mu jox ko sama doom ji naan ko togg ma suluxu bu amul kànja sax da ngaa war a sant yàlla kànja bu ko amul da ngaa war a sant yàlla ndax joxe walu mat am ni da ngay xam sa bopp dégg nga ni da ngay xam waaye am ni nag ngir yàlla mu wax la waaye am di ngir jëmmi Seydina mu xam rek am di may ma loolu yow takkee foo koy def laa koy def yow ñaari néeg nekk ñaari nit nit ñoo xam ne ñu ñoo koy bokk déedéet yéen da ngeen a génn dem liggéey tabaxal seen bopp néeg loolu wax tegu si yow waaw loolu moo fi am balaa ngaa takk sama kër la li ma bëgg moo fi am imaam nga nii waaleykum salaam Sylla maara ma si jàmm baax bismillah toogal sa doo ñu si kër doo ñu wax yow waaw xam nga loolu gis nga yéen ñi yéen laay wax kii sama jarbaat yéen ngi dégg te damaa bëgg mu war a te li ma bëgg nag moom moo fi am ndax kii daf maa jox cër fonk ma ça fait l'occasion nuyu ma imam kii mooy Paa Asma ñu ngi ziar soxna si sant yi naka ça va sant yi Guèye Ndioro yaa ngi si jàmm soxna si yoon alhamdulilah macha allah nga ne wàllam ñaareel man daal waram ñaareel waaw moo nekk sama xel temps yi moom moo ma teree nelaw quoi loolu war a waxal la ima nañu toog loolu ju soy daa ngi toog sax waaw di noppali ni ma si taalam ne vraiment dee mu def kanamam bu xàll ji dinañ ko mbëkk katapera kër màggal ba pare nga nekk ci di tarawal ci kaw nit ñi rek yow rek leen nga mel ni seku nii yaa ngi dégg nag imam man lii moo gën a tax man ma bëgg a takk ñaar sonn naa de lii dara nag wax yow même loolu amu sa bopp yow nga takk ba waxee ba ma sonal mu ngi daan sonn la mu jëlee la dëkk bi indi la fii dugal si kër gu rafet su loxo sax moo kaa toog bu ko def kaay am na droit takk ba ñeent bu ma ko yëkkati takk day takk loolu mënul puus pare parce que mu ngi daan ko dépassé mu dépassé mu ngi muy def yow loolu intéressé wu ma loolu intéressé wu ma su ma yaay moo ma ñëw doon xëy na kër yëpp daal la nga ñëw waaw ni toog wax ni si kanam loxo da la wut man daal seen kër yi man maa ngi si bëgg sonn xale yoo xam amuñu yar amuñu kilifa bu toog xamuñu dara wallaay toog di wax mel ne sa yow mel ni sa kër gi war ngaa yoraal xale yi de da ëpp yow sax sa ñaareel bi doo mën doog a takk ndax benn jabar soxna kenn mu indi si kër moom war laa toogal n'est-ce pas benn yoon benn du toogee baax na du toogul baax na nga toog waaw dafa nang waaw maa ngi ñëw moom n'est-ce pas toogam toogu da ngay neex mu def du ko neexee ne du ko def ak ngay dégg waaw kon nag moo ngi noonu te et puis yow dégg naa ñu ne góor moom du fi nekkut kenn ko tubal añ te loolu rafetul surtout maa ku doxi nag te gis nga sa dëgguma la dépense bi bu matul li ñu toog bu bëriwul mën na tuba boo xamante ne day jëm mooy loolu te moom mii loo xam ko jotul gannaaw pare mu ngi di wax waxu ñaareel kii dafa ngaf yor na de dafa ngaf xaw ma dafa nga xam nga ko nekkul ay yor na dafa kër doole nii yow nga xaay lu may sóoraal yow nga bëri nit ma instant sama ñaareel bi moo fees sama xel yow léegi ñaareel léegi ñun ñaareel
day takk ba mu neex doy da ngay takk ba mu neex. bu takkee nga ñibbi de ndax amul fu mu la dugalee am. du ñibbi yéenay génn kay moom mu des. yéenay génn yéenay génn si kër gi. xanaa ku duggee génn. xanaa ku dugg mooy génn. ku ngay génn kër gi. yéen ñu ngay génn kër gi. yéen si bitti. bi ñu kan abal na. xanaa ñu ne yow ñu ànd génn kon. sëñ bi loolu moom d'accord ma si moom. d'accord. indi si ñaareel génne njaboot gi. rus ak naa xale yi ak xale yi ñoom kon yow léegi yow yaa leen war a dundal. rus naa léegi ñoom fi ñu jëlee fii jëm. mu jaaxal. fi ñu jëm kon da ngay xoolaat da ngay seetaat fa ngay tegaat sa tànk bu baax. loolu loolu. te benn sa jarbaat bi mu indi nii lii ma gis nii si kër gi. jëmul kër de. imam loolu jëmul kër. imam imaam nag yow yaa ngi war a ñëw. imaam nag yaa ngi war a gis ñëw. naa trop mais seytaane nga muy déedéet waxati loolu. seytaane nga muy loolu ma jug dem ma. imam dama leer imam yow sa xel neexul jàkkaaroo ko mel ni imam naan ko jàkkaaroo ko mel ni imam naan ko imam moo ko seytaane nga muy ndóol imam loolu jaar na. may ma gis nga yow waxee leen ko yaa ngi may dégg sara say tilim yi